waaw loolu nag xam nga baatum nopp maanaam ak mbirum sëy dafa bokkut. am na góor ñoo xam ne bu ngeen dee nobante tey nga dee dañoo mën a nobante lool waaye yow sax tey waxoo woon càdd la ñuy waxtaanee ak. après dama bëgg nga mos foofu tuuti. waaw non mais waaw léegi nañ ko gàttal daal mooy xam nga maanaam am na ñoo xam ne nobante bu dee nobante rek nii maanaam génn nopp message bu rafet. jaar fi jël la ngeen dem restaurant coxam yooyu si ngom noonu nuyu la sama gars yi kii la laa loolu yee la fajar teel gi noonu ak nga yeewu rek gis mu bindal la je t'aime lii kat laa loolu. loolu mën nañ ko am na góor ñoo xam ne loolu lañ mën. mais mënuñoo yor jabar. am na jigéen ñoo xam ne loolu lañ mën mais mënuñoo sëy. moo tax affaire u nopp leneen la. nopp man bu ma ko waxee bu ma ko toppee dëgg ci tàmm la génne. waaw tàmm. waaw tey kii tux cigarette bi mu ko tàmmagul mën na koy romb du ko faale. mais su ko ñamati ko ba tàmm ko pour mu bàyyi ko problème la. dégg nga naan katu sàngara bi non théâtre bi nga xamul seetaanoo ko boo toogee nit ñi di ko seetaan mi ngi mel ne ku ñëw fekk ñi seetaan final Coupe d'Afrique. am na maire yoo xam ne dañuy defe ne nit ñi dañoo dof daal parce que seen yoon nekkul ci football bi. yow mi xam fi coupe bi jógee match de poule yi demi final bi ba final mën na sax xam loola. tolluwaay la rek. nobel man loolu laa ko gisee. mais nopp ki nga ne da nga koo nopp ba mënoo ko bàyyi bis bi ngeen njëkkantee gisante bu ngeen nuyoo woon ku ne continué fa ngeen di yem. da ngeen a ko waxtaan tàmmante di tàmm ba ku ne tàmm sa morom. loolu mooy nopp léegi nag sëy ak nopp bokkuñu. am na góor ñoo xam ne dañoo mënta yor jabar ñàkk a yor jabar nag du caagi ne dafa am xaalis ak ñàkk xaalis yor xaalis ak ñàkk xaalis mooy li gën a néew ci yor jabar. jabar il faut da ngay nekk ab responsable. boo xam ne da ngay pare pour yor nit ba pare am xolu yor nit parce que génn xaalis di ko joxe ak nit koo xam ne juddoo bokku leen fu ngeen juddoo bokku leen fu ngeen yaroo bokku leen fu ngeen màgg ngeen xëy war a ànd. ci lépp lu ngeen di ànd loolu defaru moo koy def. ak pare. ba noppi am yëg-yëgu mën koo def. loolu moo koy def parce que nit dañuy wax ne doom yaral jabar yàqal ñu bari na dañoo defee ne jabar dañ koy yar ku juddu kër ndeyam baayam di ko yar ba mu toll ci ne mën naa dem kër mu jox la ko kooku yarloo wuñ la ko dañ la koo yorloo. dégg nga doom la ñuy yar mais jabar kenn mënu koo yar. loolu mooy dëgg. léegi nag Sénégal fi problème njëkk a amee mooy bu ngoon jotee ba ñuy maye jigéen muy sëy dañuy muur jigéen tiim ko naan ko muñal. fu góor nekk. góor kenn du ko wax muñal pour moom ma nga toog fa la yaakaar ne dafa parfait moom mën naa yor am naa lii toog mos ngaa gis góor guñ tiim jabaram di ñëw ñu naan ko muñal kenn du ko wax muñal kenn du ko wax dara jigéen ji la ñuy topp naan ko muñal te pourtant ab sëy ni ci jigéen mën a defee ay défaut noonu la ci góor mën a defee ay défaut loolu la léegi nag li njëkk a nekk problème mooy génn xaalis waaw dafa am ñoo xam ne lu wax ji bari seen jafe-jafe ak soxna mooy dañoo parewul pour yor nit maanaam di génn xaalis. loolu problème la ba pare tamit ni ngay gisee ñi ñàkk a génn xaalis ñu xam ne lii ñoom duñ ko def ba noppi maanaam leneen waneen wartee fi jigéen yi nag yi nga xam ne jigéen ko moom ci jëkkëram. dañ koy bëgg a jël ba mu jeex tàkk. maanaam bu ñu waree récupérer en tant que jëkkër dañuy bëgg dara du manqué waaye bu ñu waree dégager en tant que jëkkër dañ am luy manqué le. voilà mooy da ngay war a joxe doo joxe. ba noppi am na ci góor ñoo xam ne dañoo bëgg jigéen ba mënuñu koo nëbb seen jëkkër seen jabar. dégg nga maanaam ay góor lañ yoo xam ne dañoo bëgg jigéen. maanaam dañuy gis jigéen nopp ko wan ko mbëggeel dëgg ba takk ko. waaye nag dañoo mënta yem ci genn jigéen dañuy nobaat keneen toppaat ca di dal na li te nag bëgg jigéen ba noppi nag maanaam amoo sax diplomatie nëbbu sa jabar ne ko man damaa bëgg jigéen. maanaam di doxaan ba mu koy xam. di message di jël ay message di def yooyu yëpp nit ñi di ko sa jabar di ko gis loolu day indi problème ci sëy yi. joxe xaalis day indi problème ci sëy yi bëgg kilif téef ba mu ëpp day indi problème ci sëy yi. voilà jigéen ñi tamit ñaar dafa am mooy dafa am jigéen ñoo xam tamit nanguwuñ ko leen yilif. waaw mooy mën naa ne la man mooy jigéen mën ngaa mën a nobante nag. parce que affaire génn du affaire kilifteef quoi. est-ce que tey dinañ mën a génn est-ce que tey dañuy dem waali nañ dem waali est-ce que dañuy dem ci soirée dip waaw nañ dem loolu mooy génn bi quoi. tey non tey dama fatigué quoi tey non nangam loolu rek quoi di fenante di naxante loolu mën nañ ko. mooy dund tirisé mais bu dara desul dul tey nga ñëw jébbal nit sa bopp ay bëgg-bëggam nekk say bëgg-bëgg lim lay digal nga di ko def lim lay tere nga di ko bàyyi loolu am na jigéen ñoo xam ne xalaatuñ ko ci àdduna. dégg nga léegi nag da ngay bëgg bu añ moom tamit jigéen ji kon day bëgg jëkkër ji di ko jox muy añ di ko jox muy reer di ko jox muy ndékki waaye nag bu yilif jotee nag mu tàmbali di raso nag. loolu day yàqub sëy. jigéen góor gi tamit day bëgg
bu yilif jotee mu yilife waaye bu tabaski jotee nag bu ñu ko nee xale yi ñëwlooguñ wala tiisi bii laa bëgg mu commencé rey boppam. dégg nga loolu dafa am jigéen góor ñi ni culture sëy tëdd ci Sénégal dafa am ñaari problème mooy góor ñi dafa am jafe-jafe mooy góor ñi dañoo yaakaar ne dañoo parfait te parfait wuñ dañoo yaakaar ne war nañoo mën a doxaan te ab sëy ni ngay gise sa jabar góor di ko xool nga mer noonu la sa jabar di gisee jigéen xool la day mer loolu partagé la góor ñi nag ñoom dañoo yaakaar ne war nañoo mën a doxaan bu sa jabar fiiree sax ngay doxaan mu di ko kaas sax ngay gis mu commencé naan day xool sama téléphone ak lu ma xamut te téléphone mii mooy tax sëy yu bari voilà parce que tey jigéen da nga naan ko ma xool sa téléphone mu ne la sama lan la sama intimité lañ ko xaw ma sama kii sama nuñ koy waxee te yow sama intimité la téléphone bi waaw léegi yow nit nooy nangoo mu dem ci sa tubéy kay moo gën a nekk intimité lépp yow bu ngeen wéetee ma dem ci sa tubéy du intimité te ba mu bëggee dem sa téléphone mu nekk intimité foofu lay tàmbalee mais gëstu boobu moom lu yoon Cheikh Bara déedéet mais jabar june jëkkëram daa war a xam ko téléphone am man loolu laa gëm jigéen june jëkkëram bu dul nga yor responsabilité yoo xamante ne maanaam mayu la ay secret yu nekk ci yow yoo xam ne keneen waru koo xam ku dul yow ni ki am ministre ni ki ab président ni ki ay position yoo xam ne ay commissaire gendarmerie wala yu mel noonu kooku moomul téléphone am ku jot dugg ci waaye nag am na ñoo xam ne moomuñu tamit côté seeni téléphone kenn du xam lu ci nekk parce que kumpa daa toll new ñay waaw kumpa dafa toll new ñay loolu ump rek da nga koy def lu ne ko koy yaakaar man xam naa sama xarit boo xam ni ci télé lay liggéeyee dafa jël téléphone yi jabaram yi ñaari téléphone yi jabaram bi mu ko jëlee aawo bi ne ko sama téléphone nag yaa ko jël loo ci gis nag yow dem ci yaay ji boole ko waa ji ñëw fii suba teel ne ma non téléphone yi daal moom ndax sama aawo bi daal wóoluwuma ko moom wax dëgg yàlla ndax li ma wax ak ni ma jëlee téléphone bi ni mu tiite man tamit ma xaw a tiit ma ne ko dimbali ma ngir yàlla bul tijji téléphone bi parce que daal xam nga rek daal comme yàgg ngeen te mosoo dugg ci yooyu bul dugg ci yooyu mu ne ma danaa ko tijji mais bi ñu àndee mu dem tijji ko dara nekku ci dara nekku ci mais bu affaire bi même bu demoon jëlaat téléphone bi jox ko jabar ji sax nag jabar ji nëbb gi muy nëbb téléphone bi rek dana yaakaar ne kii moom ay far la am comprendre nga li ma wax baax gëstu bi non mais loolu du gëstu nit bu fekkente ne day dem ci sa tubéy mënatoo jëlub téléphone naan ko sax intimité la voilà intimité moom ci la tubéy la tàmbalee ci la yem defe naa ni te jëkk ak jabar ku ci wet loolu nekkatut intimité kon intimité mënta am foofu lijjantiwuma téléphone kenn non man nga ko bañ a lijjanti waaye nag bu ñu ko jëlee di la ko nëbbu rek maanaam lu ñu lay nëbbu rek da ngay tàmbalee bëgg a xam lu mu daa am ñu mën a nëbbu rek waaw non lu ñu la nëbbu rek nëbbuñu dara sax voilà mais loolu daf problème la daal te téléphone yi moom problème bu yooyu la voilà waaw peut-être téléphone problème la Omar Gueye boo toogoon ak sa jabar mu dem ba ne wuyu téléphone xamoo lu muy wax di kaa toog nga tàmbalee xalaat grave ah oui non nga tàmbalee xalaat waaw. nit ku ne am na lu moomal boppam rek. nit ku am na lu moomal boppam jafe-jafe la ci. dégg nga góor ñi dañoo yaakaar ne dañoo parfait te parfait wuñ dañoo bëgg jigéen ba mën nëbbatuñ ko seeni jabar. loolu jafe-jafe la ñàkk a mën a yor tamit mooy ñàkk a mën a joxe xaalis li war ci sa jabar lépp doo ko def. loolu tamit jafe-jafe la bi ci des mooy duñ jéem a def benn effort pour comprendre seeni jabar. ci xam ne kii yow ak moom bokku leen ay esprit jigéen la nii lay xalaate yow góor nga nii ngay xalaate am na ñoo xam ne bu leen seen jabar dóorul sax dañuy fayu. comprendre nga li wax ba. ana jigéen ak dóor non par exemple rek même bu la dóoroon waroo fayu parce que bu sa doom ñëwoon mbéj la doo fayu ndax da ngay xam ne xale la. waaye kii mag la. waaw non mais li nga ko tanee bay jëkkëram tanee ko ci lépp lu mu mën a doon loolu dafa am jigéen ñi tamit la sëñ Tuubaa waxoon ci ñoom rek mooy. te loolu moom mooy dëgg dañ lay njëkk a tooñ dañ lay tooñ ba noppi njëkk laa mer loolu mooy jikkoy jigéen da lay tooñ di la njëkk a mer ba noppi du la yërëm te du la gërëm. waaw jigéen du yërëm jëkkëram du ko gërëm te du ko gërëmi fa mu lay gërëmee sëñ Cheikh nee na fi mu lay gërëmee mooy boo demee ba lax ba tëdd mbay la si loo def mën a ay waay alaaji li jëru ko woon waaw fa mu lay gërëmee moom sëñ Cheikh nee na fa mu lay gërëmee mooy bu la kenn soxlaa tudd rek waaw léegi Cheikh Bara xam naa ne waaye loolu daal moom léegi nag loolu mooy jafe-jafe bi léegi nag problème mu affaire wàcc dem ba nga rey ci nit kooku affaire orgueil la
voilà bari na ñoo xam ne bu ñu wàccoon téeméeri soxor jabar tamit. non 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 góor moo mel noonu am na ñoo gis nga jabar da nga koy yor doo bëgg mel ne lu ko bëggatut waaye boo ko wàccee da nga koy bëgg nit ki te buñ ne la woon demal jëli ko nga lànk waaye sa xarit bu ko takk nga mere ko te saa boo déggee ñu ne dañ koy maye nga tàmbalee xulli bët loolu moom nit la lu mu waaw am la bëgg. sama xarit bi maanaam nekk li mu sama boy bi nekk fii te bëgg Tuubaa lool ba mu wàccee xam nga ki lay wax ba mu wàccee soxna sa ngoon nga ñuy mayee soxna sa mu ñu ay sëñ Baara ñu ngi mayee diw de ma ne ko léegi nag te moom daa wàcc xale bi de dem ñëw di ngaati dem takkaat yeneen jabar di lijjanti xale bi. moom dem takkaat yeneen jabar de ba am doom jabar jam wàccoon ñu mayee ko mu ñu ña ngay mayee diw ma ne ko léegi nag dañ koy mayee kay góor moo mel noonu bari nag boo gisee ñu naan la kilifa bu wàccee jabar bu ko takk mooy dafa am kilifa yoo xam ne comme ça kuy jëfandikoo kurus ak yooyu nga xam ne seen mer baaxut saa bu ñu déggee ñu ne diwa ngay takk jabar ja rek mën na laa yéene lu bon mu dal la voilà loolu moom góor moo bëggul wàcc ngay jël gis naa ci benn. voilà góor moo bëggul wàcc ngay jël loolu dafa am dégg nga jigéen tamit da nga ko yor ci kër gi bëggoo jigéen ji bëgg doom yi yaag jigéen ji du ngeen neexoo mën naa nekk ci kër gi at du ngeen tuddante waaye moom boo sañoon doom yi ne ci kër gi nga di leen toppatoo léegi nag contrat sëy boobu day xajam saa bu jigéen ji nag doyalee bay dem nga xam ne taxaw pour teqalikook say doom day am da ngay avancé wu voilà te nit mer saytaane la am na ñoo xam ne buñ meree dof la ñuy doon loolu am na bëgg doom barey sa jabar tamit man jàpp na ne loolu bu fekkente ne xam nga nag yëf yooyu ni may amee juge bi dafa doyut mooy tax doo ko mën a càmbar ko mën a kii. waaye li wóor mooy loolu moom ay meer a nga ca wet gi ay. waaw ay meer maanaam yaay yi yaay a koy def cib sëy gis nga sëy boo dégg ñu ne yàqu na ba yàqu kenn mënatu koo defar ñaari yaay yaa ko yàq gis naa ci benn. waaw ñaari yaay yi loolu kay am na bu bàyyi du impliqué cib sëy ba xam ne yàq yaa ko tas. bàyyi du impliqué cib sëy ba yàq ko bu doon góor ñi rek bu sëy yàqoo saa buñ ko bëggee defaraat defar ko waaye saa boo gisee ab sëy yàqu kenn mënta defaraat sëy bi xamal ne ñaari yaay yi maanaam ñoom ñaar la maire yi. dégg nga maire bi ci kër gi nag bu fekkente ne dafa yaakaar ne moom doom ji maanaam dañ koo war a te loolu dañ koy gis plus une fois maanaam sëy fenn ñu lay xeeb jàpp ne amunoo am doom nga jékki-jékki dem sëyi feneen maanaam defoo fa ñaari weer ëmb góor gi la wàccoon parce que mënoo am doom takkaat jabar te doo am doom moom parce que maladie yi tax góor du am doom bari na maladie yi tax jigéen du am doom bari na mais li wóor mooy sëy doom bànneex la ci te bénéfice la ci waaye kenn waxaale waale ko woon ñaata doom nga may jural wala li ñu waxante woon ci doom juróogoo ko wala li ñu waxaan jigéen ji naa la ma la waxoon ci doom jur naa ko ba pare du ma jàllaat loolu amut ci sëy dégg nga nit bari nay doom te barkeel lewut nit néewi doom te barkeel le dégg nga am na ñoo xam ne tey jii ku mel ne sëñ Touba nga xam ne da nga naan sëñ Touba ne Maam Mor Jaara defe naa ne doo tuddaat keneen ci doomi soxna jaara yi ci ñooy dégg te pourtant ñaari doom yooyu daanaka ñu bari moom lañ xam Cheikh Sidi Hadji Malick yaayam ñetti doom la am waaw dégg nga mooy Abdou Booleeg seen jigéen ba ak Cheikh Sidi Hadji Malick bàyyi maam Imaamu Laay mi defe naa ne ñaari doom la yaayam am muy góor ak jigéen bari la barke la ko gën mooy bari doom du dara bari na ñu ne gaddi doom te seeni doom mënuñoo jënd benn keesu miskit mënoo luñ la ko dégg nga am na ñu am benn doom am ci lu nekk am na boo génnoon fii ci Sénégal sax ñi nga xam ne dañoo am culture di adapté tey jii am na ñoo xam ne dañoo adapté sax doom maanaam doom jooju dem na ba mën a defaat bi am dañ koy defar formé ko ba mu toj àdduna nekk ay meilleur joueur wala nekk lu rëy ci àdduna bi te fekk doomu adapté dong la loolu du dara àdduna doom ji da nga ko war a wut ngir tabax dund gi waaye waroo ko wut ngir jàpp ne loolu dafa am loo manqué le ba mu la koy jox da ngay gis ku naan damay wut doom parce que bu ma màggatee mu yor ma waaw koo xam ne da nga koo yor maanaam da ngaa yor sa bopp ba dem ba mu yàgg nga yaakaar ne man ngaa yor ndeyam nga dem jël ndeyam yor ko di ko yor ba mu judd nga boole ko ndeyam di yor dem ba mu yàgg ngay xaar mu yor la kooku tardé la waaw doom du yor baay te ñun ñi ñëpp laa la wax nii kenn ku ci mas a defal sa baay man musuma dama koo toogoon benn jour ma ne ku ci mas a defal sa baay dara loo xam ne wóor na la bi nga koy defal sa baay mënu ko woon a am Sénégal gi néew na man fii ne defaluma saa baay dara waaw saa baay jur dong la ma def ba may am ay yenn at yi fekk na faatu na bu yàgg voilà ñenn ñi seen baay moo leen yor ba ni muy faatoo waaw nga jaay sa kër baay séddoo dem doog a dem liggéey wut loo ci def waaw fii da ngay jur doom pour mu donn la dégg nga baay daanaka baay amul lu ko doom di jariñ c'est très rare ngay gis baay boo xam ne loolu question boobu posé naa ko Sénégal ko doom joo xam ne defal na baayam loo xam ne
maanaam bi mu koy defal baayam. baayam moom doom ji dong la doon xaar pour mu defal ko maanaam nit ki sa baay amul kër nga màgg ba tabaxal ko kër. wala sa baay mënta am oto nga màgg ba jëndal ko oto c'est très rare yaay li ci yaay di mosakus néew baay fekk ko ci. Macky Sall baayam dee na bu yàgg Sonko mii baayam dee na bu yàgg man mii sama baay dee na bu yàgg. keneen ak keneen fi baayam dee na bu yàgg ñeneen ñi des te tane ci dëkk bi maanaam man dara te seeni baay di dund ba léegi seen baay leen tane. ñi fi seeni baay mën a boo ko doon lim du jeex baay moom sëñ bi baay moom amul bénéfice ci doom lu dul jur ko ak defar ko. démb toog naa sax xalaat noonu la demee mais ndey moom mën naa am sax mu gamos moom dara ci sa doom. dégg waaw waaye nag na xam ne ndey daanaka ndey yu ci ëpp bi sa doom di man am jugu ganaar fekk na bëñ ya dem bi muy am lu mu la mën a jëndale daal fekk na tànk ya dem bu lay am loo jëndale oto fekk na bët ya dem